tariqatul qadiriyya nag daanaka kunte yi ñoo ko tasaare fii ci Afrique Cheikh Makhtar Kunti yi sunu maam wirdi moo ko tasaare fii ba Sëriñ Tuubaa wax ni wirdul qadiriyya waroon nañ ko wirdul muxtaar yi ndax li si Cheikh Makhtar jëfandiku kenn jëfandiku wirdul qadiriyya bari na wirdu yoo xam ne moo leen fi jëkk ndax am na juróom-benni siècle juróom-benni téeméeri at ak lu topp wirdul qadiriyya am na nekk nag ci bànqaas yu bari ci gànnaar kër Cheikh Sidiel Baba ci wirdu woowu la ñu nekk wirdu woowu Cheikh Makhtar Kunti moo ko jox si Cheikh Sidiel Baba moom itam mu tasaare ko wirdu qadiriyya boo demee Mali wala nga dem Guinée wala nga dem ci réew yu bari wirdul qadiriyya moo fa jëkk ci biir Sénégal fii teel na fee dugg tasaaroo na fi yàgg na fi am nay njëriñ pour lii boo ko gëstoo lépp alquran la ak salaatu ala nabi ak laa ilaha illallah moo ëmb wirdul qadiriyya li ñu ci lim biñ ci def juróom-benn téeméer la ci waxtu wu nekk boo jullee sa farata ba noppi doo ko wér am na nag ay am na ay charte yu ci nekk am na miftaax caabi joo xam ne mooy ubbi wirdu wi ba nga mën cee am njëriñ li nga xam ne moom nga ci yaakaar loolu ñu ngi ci am yaakaar bu baax fonk nañ ko ñu ngi tarbiyee taalibe yi sunu maam Cheikh bu Kunta demul woon Mali demul woon fenn ci biir Sénégal gi ak diggante ma gànnaar mosu ko gën dem fenn wante yàlla notaloon na ko yàlla defoon na ruuxaanam dem Mali di leen xëcc ñëw di génn ci keefar dugg ci lislaam di leen tarbiya di leen yar ci diine di leen jàngal seen diine di leen tarbiya ci liggéey di leen tarbiya ci yar te lislaam dafa ànd ak yar xayaaw min al imaani min allah yar ak teggin moo ëmb gëm yàlla te nit balaa diine ma taxaw gëm yàllaam rafet noonu ni la tarbiya taalibe yi wax nañu ni ci jamonoom amoon na jàng ñi nga xam ne ñi daf leen a sampaloon ay daara fii ñu daan jàng li mu leen fay juróom-ñaari dërëm ci yooyu tam te booba juróom-ñaari dërëm xaalis bu bari la booba saaku ceeb juróomi dërëm lay jar mu di leen fay nag ci daara jooju kenn ku ci jàngale bu weer dee mu fay juróom-ñaari dërëm ci ñoom ñëpp moo leen jaboote woon mais daanoo leen jox seen xaq ci njàngale mi fonkoon na ko lool ku ñu wax Abdourahman doomam daana jàngale ku ñu wax ba Mayit Ba ci mbayee ni ñoor yi la bokkoon taalib la moom daana jàngale ku ñu wax Issa Ndiaye ku mën na alxuraan la daana jàngale ku ñu ginnaaw loolu bi Cheikh Bekkaay toogee Birane Diop daana jàngale nekkoon na fi imam xaw na ko an la woon xale yi fu juddoo yi dañ leen di yóbbu gànnaar ñu jàng ba wattu alxuraan di ko bind te duñ ko xool ba léegi jii sama sëta nga fa sama dooma nga fa sama rakk yi fi nekk seeni dooma nga fa pour ñu jàngal Alxuraan ba wattu ko sama baay amoon na ñoo xam ne naar boo xam ne daf ko chartoon mu jàngal xale yi ñu di leen fay xisib bu ci nekk mu di ko fay di leen dundal ba xale yi tari nañu Alxuraan ñu doon leen a dugal école mën nañu ci Alxuraan lu bare dugg nañu école ba am ay diplôme te ñu ciy liggéey di ci am seen teraanga yooyu jaar fa tabaarakallaahu ñu ngi sant Yàlla di jaar Sëriñ Cheikh Bonaam mooy bàyyi mooy wëjjurum Cheikh Bonaam Cheikh Makhtar moo ko tarbiya moo ko yar moo ko jox wirdu moo ko jox ndigal pour mu ñëw ci réew mi bison ñëw fi ñëwee nag li fi mel ñu njaboot boobu Cheikh Bu Kunta mooy caatam Cheikh Bu Kunta nag moo jógee foofu di jaar di sàcc ay sàcc ba ñoom Njaasaan ji sàcc ko am fi njaboot gi mu fi am aadatan danañu fab xale yi toujours di leen yóbbu Gànnaar pour ñu dégg làkku naar ak làkku arab su réew moom tey sunu maam bu lan waar la nekkoon ci biir Mauritanie la bokk wante arab ak naar rek dañuy wax Tumbuktu ba tey Kunta yi seen place la dem nañu ba ci biir Algérie am nañu fa ay tool ba tey tool yoo xam ne ay donal kër Cheikh Bonaam rek ñoo ko don
yooyu te jaar na ci ay jaar-jaaram daal jaar-jaar la yoo xam ni jaar-jaaru baatin la jaar-jaaru baatin la jaar-jaaru xam-xam la jaar-jaaru secret la kenn gëccu ko woon ci def karaama daana ko def ci biir di ko def ci biti di ko def ci léppam ci taalibe ndax wëli yu day fekk nit mu defar ko maanaam nit koo xam ne kii dafa nekkoon ci kéefar dugg ci lislaam ba diine dugg ci xolam ngëm dugg ci xolam mu jaamu yàlla nekk nit koo xam ne kii mën naa jëriñ bopp yooyu yëpp tabaarakallaahu sunu maam jaar na ci ak taalibe yi bàyyi fi njaboot goo xam ni loolu yi moom lañuy doon moom dañ koy donante di ko dundal ci biir nit ñi nit ku ñu jàpp rek danañu la defal ba nga am maanaa ba nga baax ba nga tekki dara mën a jëriñ sa bopp ci biir mën a jëriñ sa bopp ci biti sunu maam nag defoon na ay karaama yu bari ci dund tabib la woon daana faj docteur la woon daana faj xeeti jàngoro yëpp daana faj jinne daana faj marit yëpp xeeti jàngoro yëpp ci ñaane rek yàlla nu ngi foofu ci la nekkoon ci dundam yëpp dono boobu bàyyi na ko fi ci secret ba ñi fi nekk ku ko fi wutu rek dono boobu dana ñëw ci yow boo ñaanee mu nungu boo fajee yàlla wéral lool ci dogalam ci dogalam loolu yi dañ ci sant yàlla bu baax bu mu ñëwee fii ndox ñàkkoon na fi lool dem na fii ci ginnaaw dex gi ci ginnaaw kër gi dem ci benn doj kàbbat fa ñaan fa julli fa ñaar rakaat dañu toj ndox mi di génn bu mu def dex mooy tax dex boobu amoon na ay njëriñ daanañ ci bay ceeb di ci bay pombiteer di ci bay soble di ci bay xeeti lujum yëpp di ko jariñoo dëkk bi ci jooy amoon na jamono yoo xam ne duñu jënd ceeb ci mbay mi rek ci lañu dund ci lañuy def lu ñu bëgg a def taalibe yi ak njaboot loolu ba léegi sax jeexital ngi fi kiraama bi ma leen doon nekk nii bi mu fi nekkee ci bàyyi gi moo ko goroon pour liggéey caawun moo ko goroon caawun kunta moo ko goroon pour liggéey am na ay daara yoo xam ne daf leen a goroon am na fi ay suuf yoo xam ni ay taalibe la leen joxoon ñu ci liggéey ba suuf yooyu ñu liggéey rek lañ xam ginnaaw baali gi benn bis mu woolu leen ñu ñëw ñu fa kenn fanaan ak lépp lu yàqu ñu ko indi ñu ñëw fanaan si bii indi seen i bagage ñay jóge àll fa ñëw yàq dëkk ba yëpp ba setee mu yebal góor gi Alpha Dramé ni ko demal nga seeti ñëw fekk ñay maab dëkk ba dara desutul ñaa yi am nañu fi lu wax war a bat juróom-ñaari fan jox ko léemaay ni ko nag dem sant ko fa ñaa yi jóge foofu ñëw fi ci buntu dëkk bi ci ginnaaw dox ji foofu yàgg nañ ko ba tuddee ko aaf ñi ndax ñu doon tëdd dafa muy def benn xur ba tey boo génnee dem foofu moo ngi caa def dañ wañ la ko ginnaaw bi mu yebal ci góor gi Alpha mu yóbbu ko léemaay na ñay jóg dem àllukaan gi mu jóge woon yooyu karamaat ak yeneen yu bari sëñ Ndiassane Cheikh bu def na ko sañtoon ay sañc yoo xam ne it amoon ay kër yoo xam ne it da koo defoon pour jul bu dox ba ak si Ndakaaru nga dal ko luyewuñ ko woon Ndar amoon na fa ay kër am na fu ñu wax Capitale la Poste ci moomeelam la bokkoon yooyu yëpp da koo defoon pour jabal bu fàggoo ko jabal dëkk bu nekk amoon na ko sëriñ Sid Lamine bu mu toogee ci xilaafa gi loolu def na ko moom itam tasaare na lu bare ci biir Sénégal sëñ Ndiassane Cheikh al Bekkaay mooy premier xalifa Cheikh Kounta bàyyi ni ñeenti téeméeri téere kàggu bu mag la fi bàyyi ci xam-xam sëriñ moom nag xilaafam yàggu ci loolu fukki at la fi am ak juróom dund na juróom fukki at ak juróom muy 55 sëriñ si bi mu ko remplacé dund na 44 ans dundam yëpp doon na juróom-ñeent fukki at ak ñaar moom Kunta yi kenn suutu ko ci fan ba ci Cheikh Bonaam ba ci Cheikh Sultaan Kunta bàyyi si di kenn suutu ko ci fan tabaarakallaahu ay rakkam nañ am na ci ñoo xam ne du Cheikh Mohamed suñu bopp juróom-ñaar fukki at la dund ak ñeent sama bàyyi juróom-ñaar fukki at la dund ak juróom-benn sëriñ Abdou Rahman juróom-benn fukki at la dund ak juróom-benn
Baye Sine Maxtaar moom itam juróom-ñaar fukki at ak ñaar tabarakallah noonu lañ ko toftalante ba ci jamono ji ñu nekk sëriñ bi fi jóge léegi muy sëriñ Ndiassane bu juróom-ñeent fukki at la dund ak ñaar moom itam amoon na fan gudd itam ku baax la woon doomam yëpp daal macha allah amuñu awas am saayit ay borom xam-xam lañu wattu nañu alquran jaamukatu yàlla lañu woon nit suna lañu woon tabarakallahu di dundal taalibe yi ci diine ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ci la ñu nekkee woon ak taalibe yi tabarakallahu ba dund ak ñoom ba bàyyi fi njaboot bi ñuy dund ak taalibe yi ba xalaat yi ba léegi loolu moo fi dox doonuñu nit ñoo xam ni ñu bari man lañu wala nit ñoo xam ni dañu def dara loo xam ne ak jubadi la duñu bor duñu leb alal yoo xam ni du alal bi maandu nañu ci bor danañu liggéey danañu jaamu yàlla doonuñu nit ñoo xam ni dañoo bëgg àddina danañu teg taalibe yi ci charia islamiyya danañu leen teg ci sunna duñu leen lëjal duñu leen forcé duñu leen sas ci ay joxe asaka daal lañ leen di génneloo bu ñu amee ëllëg yu joxe ko ci seen teyu bakkan yooyu yëpp mi ngi nekk ci biir Fuuta di dund ci suñu biir fa tabarakallah lépp lu taalibe di def suñuy taalibe nga koy def ndax ku fi toog yàlla na la jox teraanga yoo xam ne yaa taalibe yi ak njaboot gi koy bokk loo am it danga ko dépensé ci ñun doo am dara loo xam ne danga koy pukkare woo wala mu tax laa soppiku ci jikko yu ñaaw kooku da xamul sa jikko day rafet lépp lu yàlla xaraamal yi moytu nañ ko bu baax a baax xeeti bàkkaar yépp dañ ko daw doo leen gis ñu déng ci dara loo xam day niroog bàkkaar déedéet lu yàlla digle yonent bi digle kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna 'anil munkar yàlla dafa seet ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu baax ñoo xam ne dañuy digle lu baax te nekk ci di tere ab safaan te bàyyi ko loolu ci la kunta nekk kunta boo gis nag mu def leneen lu loolu bon am na lu ca rax li Seexal Mustafa waxul yantazibu ilaynaa wa lam ya'lam bi sunnatinaa fa la'allahu amru zina mais képp koo xam ne yaa ngi askanal sa bopp mu shérif nga wala nit ku baax nga te jaamu woo yàlla bon la nga wax ni fa nga juddoo lu dëgg bon am na leneen lu ca la mais nit ku baax dëgg juddoo fu mu war a juddoo mel na mu war a mel faaw mu am ngëm faaw mu am diine faaw mu sell faaw muy def lu baax faaw muy wax lu baax yar leen it ci lislaam dimbale leen it ci seen dund dimbale leen ci seen diine fexe ba ñu am avancement yokku ci lislaam yokku ci jikko yu rafet yokku ci jëf yu rafet loolu mooy suñu mébét mooy sama mébét ci sama toogaay lu ma am it bokk ko taalibe yi ndax taalibe moom nawle la mbokk la ndax taalibe da nga fab sa doom may ko boo ko wóoloo mu am ci njaboot taalibe da nga fab doomam yor ko am ci njaboot te loolu ak nawle la toppe gi nag ci sunna ak tariqa mooy li fi nekk taalibe boo da nga ko war a teg fi nga teg sa taalibe kenn ko forcé taalibe kenn ko nax taalibe kenn du ko jariñoo toog di xoole taalibe da ngay teg da ngay ànd ak moom ci dëgg nga ànd ak moom ci ngor ànd ak moom ci diine nawloo ko def ko muy mbokk def ko muy wéttal loolu moo tax ak taalibe jóg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi noonu la nekk woon ak ñoom daf leen fonkoon daana jël ci doomi saxaaba yi daana fab doomi saxaaba yi ndax Seydina Ali dencoon na doom